place nga xamni yoolen sul nit ñi kon na gambie amu dara lo xamni loolu leen gisul te li ñu war moy yaaja me nañ ko baay ci fu nekk mo leen gëna xamne du del ci wat gambie parce que bu del ci gambie jongla ci ñu tie mo ma leen daan ñu pour ñu def lu bon kon suñu dée jongla ci mom ci bopam dinañ ko wone kay nga wax ñu la nak lan motax nga ray diw ak diw so mom du ñew mom ay waxe ay dina ñew ak wul waxe chaan la te gambien ci fu ñu gëna yaagi xalis bi sakken duko wax parce que xalis bi ñepp gis nañ lim def social security lim def gamtel xalis bi ñu gëné te passat passaré ko ci lo xamne amul ben jëri jamono jo xamne suñu l'hôpital duñ am garab nawé fu mu nekk ni sax courant sax pour ñu am ko problème way mom ngi ya xalis yu bari ci ay yo xamne amul jëri kon koku ibn sun xuti xalis la way bakane doomi adama yum faat ya dem bi del ci wa gambia kon luñu war moy neñ tok andak ki nga xamne ni mo adama bara ñu liggéey nguur gi liggéey réew mi pour réew mi jëm kanam ni ñu bari amna benn vidéo mako waxone mané gambians liñ bëgg moy yañu mi joggé fa ndax ñu mëna jël réew mi ñepp bokk ko ki nga xamne ni am nga xelaat am nga man man am nga alal pour duggal ko ci réew mi pour mu jëm kanam nga andi xaaliss bobu def ko fa ko xamne ni tamit fokk nga ne yow xam nga am bu nga ñew liggéey nga mëna ñew liggéey wa nek ci biti duñ mëna ñipsi parce que benn nit rek mom fokk na nek so andu tek mom ci xalaatam rek yow